Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mu ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw ak seen rubrique VAR nara baat kii nii di Bougane Gueye Dany gannaaw bu mu waxee ne bu ñu demee deuxième tour laay soog a wax ku may jàppale mais avant ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax loolu dafay tax YouTube mën a conseiller suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñ ci chaîne bi ñu mën ko seetaan. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. man Bougane bu ñu demee deuxième tour incha allah. Pourquoi faire? dana nu gën a dajewaat xool kan moo gën ci Sénégal. Mais Allah en a décidé autrement. À l'endroit d'une personne exceptionnelle. baax na. saaku ngooñ taawu booy lu mu doon jar. Pourquoi faire? merci non merci. ma ne ñi ñuy trian ay géej parce que ay trian lañ dafa désolé waay. mais Bougane xanaa waxu Barthélémy Dias nga dégg moo tax nga ne bu ñu demee deuxième tour ngay soog a wax koy jàppale. fii pour nga doon président du Sénégal premier tour daanaka foog nga nekk yow candidat wu lu ñuy woowee coalition des coalitions maanaam nga doon par exemple candidat wu Yewwi ak Wallu fii ñuy wax ñëpp dañuy fural rek kenn amu fi 35%. fii moom élection à la coulière second tour mars moo tax ñuy taxaw fii tey je les invite à ne pas insulter l'avenir parce que du ñu xam fan la ñuy soxla am ay voix. buur rek lay def. may fay 225 voix. oh awal yi bëri na. Amadou Mata lu muy def Mamadou Mata lu muy def na ko arrêté. Amadou Ba 19. non Barth yow may ñu dinañ ñëw ci yow sa dossier mu ngi fee ñu tegee ndax opération nangu mairie de Dakar mooy suñu deuxième objectif gannaaw Bassirou Diomaye Faye jël na réew bi opération nangu maire de Dakar mais Bougane Gueye Dany yow boo jëlee réew bi lan mooy sa objectif. jàmbaar xam nga lan mooy suma objectif jàmm ma ne ko xam nga lan mooy suma objectif mooy su ma nekkee président de la République du Sénégal bu ñu nee bu nit nee Gueye laa sant dañ naan la Gueye ban la boo nee Gueye Dany ñu ne sallallahu alayhi wa sallam. mooy yéen. lañ naan njuumanoo sant mun a wele. mais Bougane Gueye Dany yow xanaa tarixa nga fi bëgg a créer tarixa bu bees nga fi bëgg a créer mais waa baax na yow nekkagoo président mais gasoil moom loo ci wax gasoil bu seer bi yow loo ci wax. ñàkk laal gasoil naxaate la. ma wan la nekk ma wan la ko. ok essence la ñu yokk. super carburant bi essence bi. d'accord super bi la ñu yokk. saaku ngooñ taawu booy lu mu doon jar. ferme-moi. na mën a caan rek ngeen di fuurale tànk. mais Bougane yow boo fekkoon Macky Sall ak benn nit di xeex yow lan mooy doon say réaction xanaa Macky Sall ngay jàppale. yow kon déggoo man sama taxawaay bu ma fekkee Macky Sall muy xeex ak nit damay wut yat fëgg ko ba pare ne waa ji loo jotee ak Macky Sall. man te maa naaw benn yoon noppalu man mim réew ay fu nu jëm. Bougane journaliste nga comme man ma laaj la question bi ci lu gën a yomb suñu jàllee le 20 ñu ne Bassirou Diomaye Faye candidat la ñu ne kii mooy candidat waa PASTEF est-ce que c'est possible une alliance entre yow ak le camp de Bassirou Diomaye Faye? Il n'y a même pas à choisir de voir de midi à 14h. Très bien. Aujourd'hui, celui qui incarne l'antisystème dans le landerneau politique boo waxee Ousmane Sonko Bougane nga ciy teg
Ousmane Sonko bu amee candidat bu taxaw pour l'anti système. nga ànd ak moom mais loolu amul y a même pas à réfléchir. loolu leer na. bu rek lay def. mais Cheikh Omar Diagne lan nga wax ci Bougane Gueye Dany ak tappale yu metti yu mu nekkee nii lan nga ñuy wax ci Bougane Gueye Dany borom bu ñu demee deuxième tour lay soog a wax ku may jàppale. demul fenn moom dafa taxaw rek. Bougane day tappale kese. ok loolu y' a pas un autre mot pour le dire Bougane tappalekat la. fa am wax yoo xam ne soo ko waxee da ngay tappale. ak di woote deuxième tour. quand tu dis que tu es un candidat anti-système Bougane loolu la woote di ko jaay Sénégalais yi. un candidat anti-système c' est quelqu'un bi nga xam ne dans tous les cas bu conscient wee yàq-yàq yi nga xam ne système bi def na ko fi kooku mënul neutre pour faire partie de ce système là loolu jox sax le vote utile dans les grandes démocraties donc Bougane moom ku nekk mën na neutre sauf lui bi nga xam ne dafay woote anti-système. quand il dit que non waa lii camp wu France ak nangam waaye lii camp wu Qatar ak nangam la damay toog jàpp sama ñaam. donc vous trouvez que c'est pas cohérent ci démarche am bu fekkee ni boobu ba léegi dafa réclamer anti-système ne opposition radicale la. Bougane dañu ko woo kaso depuis la prison dañu ko woo. pour xool comment lui parler ñun dañoo woo presque ñu bëri ñoom Bougane ñoom docteur Babacar Diop ñoom Aminata Assome Diatta ñu dañoo toogoon kaso am suñu temps yor suñu téléphone di xool ñëpp leader yëpp yi nga xam ne war leen woo pour ñu rejoindre notre coalition. Bougane bi ñu ko wooyee dafa dal suñu xel dañu vraiment yéen toog leen xaaral ma rek man dinaa def conférence de presse semaine bi et su ma waxee pare di ngeen kontaan c'est ce que Bougane nous a dit donc Bougane bu ñu demee bay commencé wax ay commission parlementaire affaire bi mu bàyyi conférence de presse am laa ne sa waay c'est quelqu'un d'imbu de sa personne boppam kese ko ñor dëkk bi ñoru ko malheureusement c'est triste de le dire mais c'est ainsi donc dëkk dañu toll fee xam ne nag jaay mbokk jàpp ni yaa gën a yeewu du yàqal kenn sa bopp ngay yàqal. donc Bougane a fait un très mauvais choix bi nga xam ne malheureusement dina ko topp des ci carrière am yéenewu ma ko woon nag cette voie là dama jàppoon ni il doit être un acteur du changement parce que qu'on le veuille ou pas am na rôle bëri bi nga xam ne joué na ko ci xeex régime bi nga xam ne moo fi nekk ak tooñ bi fi nekk. loolu c'est un fait bi nga xam ne kenn mënu ko weddil mais nag nit ki il faut être cohérent du début à la fin Bougane a manqué de cohérence à la fin de la lutte et lii wax dëgg yàlla. daf koy dugal ci groupe bu tappalekat yi kese donc man vraiment lecture boobu laa ci am man nag ñun dañoo gëm nag ni dañu taxawal brigade anti tappale ndax dëgg fi bëggee tappalekat dëgg du romb nopp sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo non Bougane Gueye Dany ci ay tappale yu metti la nekk mais nag yàlla moom lu muy dogal na ko ba pare xam naa da nga déggante woon ak Barthélémy Dias da ngeen a waxtaan woon téléphone ba mu wax ay waxu deuxième tour yow nga ne bu ñu demee deuxième tour ngay soog a jàppale koy jàppale mais nag garaawul de instant yii nii mën ngeen féete ci opposition bi di commencer di naan ci gaz lacrymogène yi dee leen jënd seen vinaigre gu bari ak seen karité ndax moom gaz lacrymogène yi moom neexalul kenn ñun instant yii nii jamonoy liggéey lañ toll le 2 avril incha allah ñu def passation de service Macky Sall ñu lijjanti cas yi nga xam ne nii war nañ leen traité Juan Branco mu ngi toog CPI di leen xaar bu nekkee nag yéen gëm ngeen seen bopp yéen transhumants yu bon yi ngeen doon. ñi ci mel ni Barthélémy Dias Khalifa Sall et cetera ñu ngi lijjanti seen dossier. opération nangu maire de Dakar incha allah loolu bokk na suñuy objectif ci at yi nga xam ne nii ñu ngi ñëw ndax Barthélémy Dias moom gannaaw moom gëmul yàlla gannaaw moom nekkul nit ki nga xam ne nii nit ku respecté président Ousmane Sonko la ndax tey jii nii bu jotee ci mairie de Dakar bi président Ousmane Sonko moo tax élection député yi président Ousmane Sonko moo jàppale. coalition Yewwi Askan Bi élection maire yi gis ngeen Ousmane Sonko taxawaay bu am solo bu mu ci taxaw ba ci tey président bi nga xam ne nii moom lañ fal muy Bassirou Diomaye Faye gis nañ président Ousmane Sonko taxawaay bu am solo bi nga xam ne nii taxaw na ci yéen nag ngeen ne doo leen nangul président Ousmane Sonko da ngeen di sonn rek opposition bi mu ngi noonu dem leen ngeen féete ko féete wax ji ñun ñu féete liggéey bi sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.